ki nga xam ne moom moo di Bah Diakhaté bokk ci APR donc daaw Nourou ban analyse wala nga am ci li nga xamante ni moo nekk di xew ces temps-ci wala dernier jours yi ci lu ñeel arrestation bu Bah Diakhaté. waaw soxna Fatou am mbégteel ndax mën naa wax ni fi Sénégal tollu tey jàpp naa ni waroon nañu jublu si liggéey bi si li ngeen di xaar parce que aussi Bah Diakhaté Sénégalais la comme tout le monde am na droit aussi mu wax xalaatam man de ma part personnelle dégguma ko mu saaga donc alerte la def te jàpp naa ni autorités yi ñëw bees war nañu fexe góorgóorlu ba ñoom liñ doon xeex ba Sénégalais yi naw leen si ñu bañ ci teg seen tànk c'est vrai je suis de l'Alliance pour la République mais bu ñu fàtte ni képp koo xamante ne yoon mës na la daanu la ndax da nga attaqué suñu premier ministre daanu la ndax da nga attaqué beneen premier ministre bu jógul daf joxe citation directe article 80 moo la daan mooy da nga taxaw yëkkati ay kaddu tuuma wala ay saaga jëmale ko ci président de la République article 80 jóg mais premier ministre man gisuma benn wax boo xam ni en tout cas war nañ ko wax ci loo xamante ne alerte la war a doon loo xam ne dafa war a am ay arrestation yu mel nii parce que nag aussi réew aussi dafay dox bu fekkee ne peuple bi parce que Sénégal aussi xam nañ ne élection mën nañ ko ndax fii rek mu am ñu xëy def élection lu mu métti ñu xëy ci lendemain mi dem liggéey lundi donc bu fekkee sénégalais yi choisir nañu un changement lu tax mooy bëggatuñu voilà ñuy tëj nit ñi et cetera man donte je suis de l'Alliance pour la République mais yàgg naa wax ni war nañu am ay réformes yoo xam ne dañ ko war a dugal pour suñu justice kooku ñëpp ànd nañ ci ñëpp d'accord nañ ci maintenant bu fekkee ne sénégalais yi aussi dañu leen fekk si loolu ba ànd ak ñoom votel leen ñoom jàpp naa ni waratuñu teg foofu seen tànk am na ñoo xam ne effectivement bu ñu waxee yenn kàddu yi war nañ leen woo ñu déglu leen mais am na yoo xam ne pour man jaru ko parce que nag aussi bu ñu fàttali boo fekkee ne dañ leen a fal bees ñu defal leen temps de grâce seen temps de grâce boobu waroon nañ ko mën a gérer capitaliser ko ba mën a def loo xam ne moom mooy jëriñ Sénégal mais yu mel nii sa temps de grâce dina yàqu parce que nag aussi tëj yu amul fenn yu tegul fenn kooku aussi dafay bokk si liy salfaañee ak yelleefu doomi aadama. waaw mais Nourou sànq yaa ngi wax di wax li nga xamante ni moo jëm ci nguur gi et tout mais nekkul ne ñoom ñoo porté plainte procureur moo autosaisiru ci li nga xam ne moo jëm ci boobee mbir. waaw xam nga tey procureur wax naa la ko sànq ma ne la am na loo xam ni bu fekkee ne xew na kenn ku nekk da nga si war a jàngat nga xool lan la mën a jur ëllëg benn procureur wax naa la ko sànq ma ne fañ ko doon gis muy agir su yëngu-yëngu yu bari wala yu mel nii bu amoon moom mooy ñu jóg songu président de la République parce que nag président de la République institution la boo xamante ne ñun ñëpp d'accord nañ ci muy Bassirou Diomaye Faye muy Amadou Ba bu nekkee président muy Sonko bu nekkee président ku mu mën a doon boo xasee ba nekk président de la République article 80 moom moo lay aar sàmm la taxaw ba lépp loo xamante ne en tout cas tegul si yoon bu ñu ko tegee sa der moom mooy jóg agir maintenant procureur dafay jóg autosaisir maintenant loolu daaw ñu ko gis ci premier ministre foofu laa waxee. yu mel nii bu mësoon a am boo seetloo aussi diggante ñaari weer ñetti weer dara xaju fi bañ koy fàtte ñu bari song nañu président saaga ko xas ko si ñoom ñii la jógee. article 80 jóg dal seen kaw ñu taxaw dem ci média yi di kaas di wax lu nekk jaay doole et cetera tey yegguñu sax foofu amaana premier ministre citoyen moo ko interpellé dafa alerte boo xamante ne moom nee na alerte la def pour sénégalais yi. mais alerte donc loolu. jàpp naa ne ñoom dañ ko war a capitaliser ko alerte la parce que loolu la wax. waaw alerte nga ko jàppee. mais est-ce que alerte mënuñ ko def sans pour autant utiliser yenn kàddu yi wala nga yëkkati yenn mbir yi nga xamante ni ñëpp dañuy taxaw ne rafetul or amul orment yooyu yu demee noonu. waaw xam nga nit lu mën a xew xam nga man quoi qu'on puisse dire tey Sénégalais bu nekk am libre nga pour joxe sa xalaat ni nga ko bëgg a joxe peut-être. la nga xam ne man d'accord moo si mooy loo xam ne dafa am ay saaga ndey ay xotti xorma comme ñoom waa ñi toog si nguur gi tey nañ ko doon defee muy Ousmane Sonko voilà muy ñi mu àndal ñëpp nañ ko doon defee si réseaux sociaux yi di xoqatal nit ñi taal leen kër jàmbur yi rey leen nit ñi et cetera yooyu kaddu yooyu doon jóg muy kaddu yu ñaaw ay gat sa dina ma rey wala ma rey ko et cetera ñii président yi dañu war a tër rendi leen et cetera kaddu yooyu laa wax ni tey ndem yooyu yëpp lañ leen mën a jéggal ana procureur bi fi nekkoon
bu ñu yëkkatee kàddu yooyu dañ leen dem jëli kon ça veut dire que su may wax nii bu ñu def affaire jaay doole nañ ko teg si xam-xam man li ma bëgg rek mooy fi ñu fekk réew mi tey waratuñu dugg si yenn débat yi dañu war a avancer daf ay réalisation yoo xam ne moom la peuple di xaar si ñoom parce que nag aussi bu ñu fàtte ni réew mi bu amee ay avancé ñun ñëpp la avancé quel que soit alpha ñun mën nañu am divergence ku nekk mën nga am foo bokk mën nga am foo far di ko défendre mais aussi fii ñu tollu kët na jonn liggéey réew mi moo jot ndax nit ñi dañoo sonn te loolu aussi war nañ ko bàyyi xel parce que tey am na ñoo xamante ne effectivement ñoom nañ ko doon waxee ñëpp d'accord nañ ni réew boo dem dina am voilà pàcc boo xam ne dinañu sonn am na ñoo xam ne dinañu am tuuti dina tane waaye am na ñoo xam ni dinañu am loo xamante ne voilà macha allah mais tey ñi nga xam ni ñoom ñu ngi sonn si biir population bi dañu war a seet parce que nag tey fi ñu toll tey am na ay ñaawteef wala ay bonte wala ay yàqu-yàqu yoo xam ne man su ma gisoon ni yii wàññeeku na dinaa ne kat espoir am na lu ma far su ma gisoon ni xale yi arrêté nañu jël gaal gi arrêté nañu dee si géej gi dinaa ne wax dëgg yàlla nag je suis de l'Alliance pour la République mais bi pouvoir bi ñëwee ba tey xale yi am nañu beneen espoir ndax damatuñu si géej gi deewatuñu si gaal yi ñu doon jàmbat arrêté mais tey yooyu yëpp buñ ko ne di am est-ce que teelul tey jël gaal gi du léegi la tàmbale bi ngeen nekk ci nguur gi la jël gaal gi gënoon bari non balaa ñuy jël nguur gi yegg di la tàmbale voilà yéen ngeen def ñaari mandat loolu continuer kon kay nekkul en 3 mois léegi wala en quelques mois la war a dañ d'accord naa ko mais bul fàtte ne aussi ñoom en personne ñun dañu taxawoon di wax ni képp ku jóg dugg ci gaal yi di dem di tukki ci gaal boo xam ne amul benn sécurité boo fa ñàkkee sa bakkan man ci li ma jàpp mooy da ngaa xaru ñoom ñuy wëlbatiku naan ndaw yi xaruwuñu na nit ñi dem ba pare taxaw yore communication wax ni ndaw yi demuñu pour xaru mais dañu dem pour voilà dañu am lu leen naqari dugg na fii génn fii dañu perte espoir léegi nag ñoom bu ñu ñëwee te ndaw ñi votel leen ndaw yooyu doon perte espoir di dem xanaa ndaw yi war nañu amaat espoir foofu laay waxee ndax nag cin bu naree neex suba xëy xëj bu ñu fàtte ni en 2012 son excellence président de la République mu koy nuyu de passage bi mu accès au pouvoir 2 semaines lañ ci teg ceeb yéen ñi ñëpp ay kilifa ngeen ay kilifa ngeen dañuy jënd ceeb dañuy jënd dëwlin ceeb bi ñu ngi ko fekk ci 25 000 26 000 indi ko ci 21 000 ba tey mu ngi existé gaz bi 6 kilos bu ñu fekkoon ci 5500 ba tey fii may wax ak yow yaa ngi koy amee ci 2700. waaye terewul kooku d'accord nañ ci léegi nag waaw d'accord xam nga nag aussi wax nañ ko wax naa ko sànq sama biir wax fi jamono toll ñëpp d'accord nañ ne àdduna wërngal këpp dund bi dafa cher dafa metti train de vie bi aussi dafa élevé mais ñoom dañu amoon ay propositions yoo xam ne dañ ko joxe woon par rapport à ça ba ci Ousmane Sonko déggoon ngeen ci 2 mois ci ginnaaw. ou 3 mois ci ginnaaw waxoon na ni moom mënul nangu suñu am port bu toll ni portu Dakar bi nga xam ni bari na ci ay marchandises yoo xam ne fii lay jaar di dem ci réewum tugal yi moo xam voilà Mali Côte d'Ivoire et cetera mbir bi ñu fiy jaarale jógee fii dem foofu gën a yomb foofu fii ci biir réew mi xam nga problème yooyu kon bu fekkee ne am na te nga décortiquer ko nicement jàpp naa ni loolu pour régler problème yu mel noonu warta jël 2 heures de temps. dinañ ci dellu si.